ci woo ñu ci laaj bi ci seen xam-xam ñooñu ñu woo ñëpp non seulement ay patriotes la mais fii ci dëkk bi la dëkk kon ñu xam ne xam-xam manqué wu ci suñu zone bi donc tey jii mooy suñu quatrième panel instant yu bëri mais ànd ci également ñu yëngatu ci wàllum industrie agroalimentaire loolu moo nekk thème bi am na fi 4 panélistes aujourd'hui muy innovation parce que ay 2 panélistes la am mais dafa jël ñoo xamante ni nii dañ leen di woowee des zones de CA wala ay experts nga xamante ni seen domaine nag ñu ñëw baaxee seen xam-xam partagé ko mu méngoo ak vision bi donc loolu tey jii mooy suñu waxtaan tey ñu am mbégte ànd ci également ak suñu ay mbokku journalistes yi di leen di jaajëfal bu baax a baax ndaxte am na ñoo xamante ne nii ñoom ci kër yi wala ñoom ci internet bi ñu suivre ñu di def kon média yi ñoo koy jàllale ñoo fi ànd ak Walfadjri mais également waa Baol Média waa Diane waa Buzz 221 ak waa Info 7 ñu leen di jaajëfal Baol Média 88.0 donc foofu ak direct également donc tey dama ànd ak sama naataango nekk modérateur di ma jàppale ci liggéey bi suñu ay panélistes également di leen présenté comme déjà Mouhamadou Lamine Bara Lô le directeur raciat la nekk xam nga ne bu wax wàllu commerce ak agroalimentaire di nga wax njaay gerte donc raciat ñoom moo leen fi représenté mais également borom xam-xam la ñoo ko am ñoom fi également ak Serigne Khadim Sina nga xamante ni mooy secrétaire général ASI. Non, vas-y. Sina voilà ak mooy secrétaire général association des commerçants et industriels du Sénégal ñoom fi également ak Mamadou Dieng parti convaincu mais également commerçant yëngu ci wàllu commerce ci gerte moom vice président association des opérateurs économiques de Touba Mamadou Dieng ko xam da ngay jàpp ne militant la waaye commerçant bu mag la nekk parti pur donc moom également borom xam-xam la dana ñëw baaxee ñu ci xam-xamam ci wàllum njaayum gerte donc également am na xaalis si la ba nekk boo xamante ne nii depuis loolu yéen a dégg ci gànnaar bi ànd ak ñun waaye boobu it day yëngatu ci wàllu commerce ak industrie moom mooy di association nationale des boulangers du Sénégal moom doog a ñëw gën a def bu baax a baax donc tey daal waxtaan am solo la fi waxtaane donc ñoo ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax donc dañuy jox seen Moussa mu ñëw àggale. Merci beaucoup Pape Moussa di nuyu participants yi nga xam ne ñu ngi ci salle bi di leen sargal bu baax encore une fois de plus ndax gis nañ ni c'est pas évident waaye à chaque fois nit ñi intérêt bi ñuy porté ci panel yi gis nañ ni reflété na bu baax seen engagement ci projet bi di nag wax ñu jaajëfal ñu féliciter ñu encourager ñu organisateur panel yi muy ki nga xam ni moom mooy ak équipe am di directeur Mamour Sarr ma bëgg ñu tàcc moom li tax ma wax loolu mooy lii seen première bari waa na ñu ko gisul ndax bu ñëwee ci élection législative ci contexte bi d'habitude dañoo gis ni dañuy àndandoo bu bàyyi rek dem ci caravane yëpp seen loxo wax li ñuy wax waaye nit ñi lu ci ëpp bu ñëwee en masse ñu am jotu teewlu quintessence projet bi nga xam ne moom lañ war a présenter population yi ñu approprier ko xam lan moo ci seen wàll ak lan moo ci seen ceeb cette fois-ci nag occasion lañ may ñu segmenté ko def ko sous-groupe d'acteurs secteur bu nekk ñu génne leen indi leen teg leen sur la table ak seen ay collaborateurs pour wax jël thème waxtaan ci thème boobu jox leen ñu échanger ñu tënk kon loolu innovation bi man la Mamadou Ndiaye ñi nga àndal yéen am Pa Moussa ak Talla ñëpp di leen di féliciter ci li nga xam ni moom mooy innovation bu rëy bii mag bii ngeen def kon encore une fois de plus félicitations Mamadou
di wax ni li dafa am solo ndaxte projet bi nga xam ni mooy Sénégal pour 2050 son excellence monsieur le président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko ñu tënk ko wax ni Sénégal yéen lii mooy li nga xam ne ci ñaar at ak juróom yi ñu jëm moom la ñu nar a koy réew mi waaye nag jël nañ ci en compte l'ensemble des préoccupations et des difficultés des Sénégalais toutes catégories confondues ñu defal ko ci plan bi waaye buñ xaar ba nga xam ni ñaar at ak juróom yi soog a nag déedéet ndax loolu am na indi jafe-jafe ak yett li ñuy def dañuy tukki maanaam apprendre waaye plan boo gis dafa am lu ñu tuddee ci biir plan d'action ak politique sectorielle maanaam dañuy tukki ni juróomi at yi ñu jëm ñu leen koy séenee amal su demee juróomi at ñu ngi population yi yëpp dénkoon leen ñu nag defoon nañ plan boo xam ne pour 25 ans waaye juróomi at yi nga xam ne moom la suñu mandat am ñu leen ko def yenn at bi su leen doyee joxaat ñu mandat ñu continuer wéyal sofaan lu amee ku ne dem sa tëgg bi waaye li ma leer ba leer ma te mu wóor ma mooy juróomi at yi ñu jëm ñu joxee suñu bilan Sénégal dañu xam ne ñoom lañ doon jaam ñoom lañ doon liggéeyee. thème bi nag Pape Moussa mi ngi koy wax léegi mi ngi naan c'est la première fois ñu am nombre de panélistes bu bari nii effectivement loolu dayoo thème bi ak yaatuwaay bi moom moo ko waral ak importance bi nga xam ne thème bi am na ko ci société bi ndax ci vision bi dafa am axe bi ñu tuddee ko souveraineté nag kenn mënu ko wax te tuddoo souveraineté alimentaire parce que souveraineté bi dëkk autonomie bi dëkk indépendance bi dëkk mooy li ngay lekk li ngay naan ak li ngay dundee loolu tant que yaa ngi koy jéggaani ñu yoroon la ko mënoo am sa indépendance ndax projet bi si ñoo koy wax nee nañ ku ëmb sa sànqal ndax sa kersa loolu waxee na tant que nag li ngay lekk ak yaa ngi koy li ngay naan di ko jëfandikoo yaa ngi di ko jéggaani su boobaa sa dépend dafay da nga koy wékk ci dëkk réew moomu nag nu ko neex su boobaa mën na ko jëfandikoo moo tax suñu jiit bi ñëwee li njëkk attaqué mooy loolu souveraineté alimentaire nag kenn mënu ko wax dañoo wut ci thème bi mooy lan mooy commerce industrie agroalimentaire su ma nee ma sax mën naa commencé ci industrie agroalimentaire ak commerce bala ngaa commercialiser da ngay produire soo produire distribuer soo commercialiser kon ñaari vice versa lay doon mu lu am solo nag te kenn mënut a wax secteur commerce te tuddoo Touba loolu moom c'est impossible parce que recensement bi mujj ci ANSD daf ni le département de Mbacké mooy le premier département du Sénégal mooy li fi ëpp fi yeewu bokk ci ay doomu aadama ci loolu nag dañ ciy dolli également ni département de Mbacké bu ñu ko dee wax parce que plus de 80% ci population département de Mbacké bi ñu ngi yeewoo ci la circonscription communale de Touba Mosquée kon Touba bu fekkoon département de Mbacké nit la commune Touba Mosquée mooy nekk xëtëj bi nekk bopp bi nekk ci tànk bi loolu bu manqué ci nit yaakaar naa ni kooku rek li ci doon rek démographie boobu économie bi day ñëw yokku ci parce que nattkat yi tamit waxaat nañ ni encore département de commune de Touba mu sa département bi mais la ville de Touba Mosquée mooy la deuxième ville économique du Sénégal waaye nag économie boobu li koy matérialiser mooy c'est une ville boo xam ne c'est fortement commercial waaye fortement aussi commercialisé jënd ak njaay daf am solo lool ba nga xam ne nit mun na wax économie mun na wax secteur commerce ci réew mi tuddoo Touba loolu nag buñ koy wax dafay delluwaat ci industrie parce que ki nga xam ne industriel di defar produit di ko jaay li ñuy njëkk xalaat mooy man sama produit ba pare ban marché laa jël fan laay jaay sama produit loolu mooy wane encore ne Touba tamit dafa am beneen taxawaay muy un carrefour économique waaye tamit nekkaat beneen carrefour muy un carrefour commercial commerce nag di koy buggee moom it pour mu am doole dëkk pour secteur bi gën a développé mooy industrie
kon damay ñëwaat li ma waxoon thème bi jubante ak solo si mu am ñu war ko waxtaanee nag comme ni Pape Moussa waxee mooy suñu panélistes yi ndax bu ñu organiser panel yi dañuy xool ñi nga xam ne ñooy acteurs yi kenn ku ci nekk mu acteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci secteur boobu ñu ñëw teg seen xam-xam su ko defee ñi nga xam ne ay profane lañ xamuñu commerce xamuñu industrie ñu déglu weccantoo ñoom xalaat waaye bu ñu paree nag ñu tënk ko jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ tànn fii ñu war ñoo demal ca assemblée nationale waaye tamit yéen ci kilifa yi nga xam ni ñu ngi ci kaw a kaw a kaw kon su ma présenté panélistes yi ba pare damay jox le directeur de campagne Mamour mu def le mot de la bienvenue su ko defee ñu soog a daal ci détail panel yi nag le DG Mouhamadou Lamine Bara mooy liggéey mu nekk directeur national de formation professionnelle mu ngi ñëwaat encore parce que tey mënut a wax industrie te tuddoo mais de qualifié parce que industrie moom li koy sutaan dëgg ak li tax mu mën a def mooy ñi fay nekk war saa liggéey am xam-xam bi tax boo jéggaat di xam-xam boobu loolu tamit ba tey di ñëwaat souveraineté gis ngeen souveraineté ni mu yaatoo te kenn mënut a wax mais de qualifié tamit doo ko formation professionnel moo tax moom tamit mu ñëwaat encore toog wax ñu li nga xam ni solo si ak cëslaayu formation naka mën a am ci industrie ak lan mooy aboutissement ci commerce. mu nar ko seet ak le secrétaire général Khadim Silla bi nga xam ni moom mu nekk ACIS muy association des commerçants industriels du Sénégal. war cee fekkoo ak suñu Ousmane Diakhaté Raziat mooy regroupement des acteurs du secteur industrie et agroalimentaire de Touba war ci ànd aussi ak Mamour Gueye vice-président ADOPT association des opérateurs économiques de Touba waaye nag Mamour ànd ak président le président Fallou Badiane un grand opérateur économique nekk fii ci Touba Mamour nag dafa ñëw deux casquettes c'est un grand opérateur économique fii waaye engagement ci projet bi kenn dootu ko nattale ma bëgg tamit ngeen mooy ko félicité su ko defee nag am na ay intervenants yoo xam ni ñoom ñu tudd les intervenants principaux ndax dañu am tey ñaari Khadim Silla am na beneen Khadim Silla boobu moom it ngeen gis ko depuis campagne bi chaque jour que ñu fay mu ñëw ànd ak ñun nekk ci terrain bi moom tamit c'est un grand opérateur muy le coordinateur national des boulangers du Sénégal. su paree nag intégration yi am Moussa dina ci dellu si kon loolu lañ amoon pour présenter leen ko modération en attendant ñu ñëwaat mu dox le directeur Mame Moussa def la mot de la bienvenue su ko defee ñu jàll ci li nga xam ni mooy débat yi jërë ngeen jëf merci salaamaaleykum mbooloo mi salaamaaleykum suñu mbokku invité yi salaamaaleykum suñu panélistes yi salaamaaleykum waa comité électoral bi xam naa ñoom laa waroon njëkk sax pour rafetlu seen taxawaay ak seen liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy amal di leen jaajëfal bu baax ndax à chaque fois avant campagne bi ak ba ci biir campagne bi même bu gars yi wàccee sax ñoom ñooy bëgg a liggéey kon ñooñu dañuy di jaajëfal ñoom ñëpp lu ci tuddee Pape Moussa lu ci Talla Niang lu ci Mor Soxna Fall lu ci Omar Sakho lu ci Xarit Diop lu ci Mbengue Cheikh Mbengue jàpp naa ne ñi ci des ñoom mën nañu leen baal ñu ngi jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo léegi di nuyu di gërëm suñu mbokk journaliste yi nga xam ne chaque fois ñoo ngi ànd ak ñoom di liggéey bi di leen jaajëfal aussi ci
rafetaayu liggéey di nuyu bu baax suñu modérateur yi muy Moussa ak Pape Moussa di jaajëfal aussi panélistes yi nga xam ne bi leen invité technique yi baax dagg nañ seen yitte dagg seen programme pour honorer bis bi man la ñuy tudd DG Bara Lo moom ci ñun la bokk mën nañu ko bañ a sax présenté dañuy nuyu bu baax sëñ Ousmane Diakhaté moom jàpp naa ne ñoo ngi doon gisante mais élément bi moom ñoo nekk chaque jour di nuyu sëñ Xaadim si la xam naa moom ñoo ngi doon gisante c'est la première fois ñu ngi lay jaajëf bu baax di nuyu aussi sama genn wàllu Mamour moom sama waaye léeg-léeg dañuy jaawale sax moom baax politicien la wala ci gerte gi la nekk muy ku jàmbaare moom ci jàmbaare ci lii ñu def ndax moom ak ñi mandal ci campagne bi commencé rek ak campagne présidentielle bi passé wax dëgg yàlla dañuy jël ay moyens yu am solo jàppale ko gars yi campagne bi rek déjà caravane bi ngeen di gis chaque fois am na ñeenti oto yoo xam ne ñoom ñoo ko te bokkul ak seen oto am na ñeenti oto yoo xam ne ñoo ko mettre à disposition caravane kii bi directeur campagne yi bokkul ak seen oto yi ñeenti ci campagne bi kon di ko jaajëfal bu baax encore bu baax di nuyu suñu mbokku Pastef bi nga xam ne ñoom lañu àndal ci terrain bi te ñu tuddee sëñ Modou Kañ ak Adama Fall rek tudd nañ ñëpp di nuyu waa xale yi ci bees yëpp ndax lii la cee bokk ñoom ndax Cheikh Mbengue lay ci njiitu ci bees bopp te jàpp naa ne moom moo yor mise en place ak organisation comme ma xarit kon Moussa bu ñëwee ci bis bii ñuy waxtaanee poñ bu am solo muy commerce industrie agroalimentaire jàpp naa ne loolu daa doon poñ boo xam ne kenn mënu ko waxtaanee Sénégal di dóor Touba muy lu am solo loo xam ne secteur la boo xam ne wala activité la boo xam ne daanaka Touba bi yëpp mën nañu lépp ci Touba loolu la ñuy def kon donc buñ koy waxtaanee tey jàpp naa ne lu ama solo la ndax li nga xam ne daanaka mën nañu ne économie Touba bu ñuy wax dëgg-dëgg économie Touba loolu moo ko yor kon nag ñu tànn ay kàngam yi war ñu cee baaxee ak xam-xam loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax kon nag dañuy dalal suñu gan yi comme dañ naan ay borom xam ñoom la ñuy invité pour ñu waxtaanee ci tomb boobu te ñun amuñu xam-xam boobu kon dañ leen di jox kàddu gi rek di leen dalal jàmm di leen sant bu baax di leen jaajëfal jaajëfal. Merci beaucoup directeur Mamour di waxaat rek ci panélistes yi ndax il faut mu préciser ko suñu xaalis si la assise c'est pas évident ndax bi ma koy jot di coordonné ak moom ci panel bi mooy woon Dakar ci activité agriculture et yóbbu ñu tey boo waxtaanee moom daf ne ma fu ma mënoon nekk su ma nekkoon si extérieur boo ko jaree dinaa ñëw parce que waxtaanee wuñ wala defuñu njariñ lu ëpp njariñ mooy waxtaan woowu ñuy waxal nga xam ne dafay laal secteur yëpp ak yëpp fekk kon seen xarit encore une fois le plus souvent lay jaay kon dañuy jàll rek directement parce que temps bi xam naa ne dañ xaw daal ndax dañ xaw yéex commencé ñu koy jëluwaat baax baax donc le premier invité panéliste muy le directeur général Mouhamadou Lamine Bara bokk ci ñu aussi di signaler rek la présence de monsieur Abdoulaye Gueye Daaru Marnaan y a aussi solution dans la salle. Avant ñu jox DG Bara di signaler ñi nga xam ne à chaque fois bu ñu def thème yi parce que thème yi doogu ñu rek di waxtaan di sànni bu ñu paree rek nekk dañu panel bi neexoon na dañ koy documenter à chaque fois donc y a un groupe d'étudiants boo xam ne ñoom tamit chaque activité panel bu amee dañuy ñëw toog ñooy nekk des rapporteurs donc bu ñu paree ñoo koy tënk def synthèse bi joxe ko ñu yóbbu ci document bi nga xam ne suñu paree dañ koy tënk y a aussi la présence de Abdou Salam kon DG jërëjëf sëñ Moussa asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyu ku nekk
ci turam ak santam di am mbégte mu yaatoo yaatu toog fii fas yéene waxtaan ak yéen ci thème boo xam ne jàpp naa ne am na solo lool waaye fu may commencé rek sëñ Moussa am na lu mu si jox mooy sant suñu panéliste invité yi nekk fii mooy Ousmane Diakhaté mi sama nijaay sëñ Xaadim Silla Assis sëñ Xaadim Silla bokk si ñun nekk secteur boulangerie waaye tamit Mame Mor Dieng nii nga xam ne tamit daa bokk si ñun waaye tamit di acteur économique dañu leen di sant ndaxte ni ko Moussa wax amaana li ñuy waxtaanee am na solo lool waaye mënoon nañoo toog fañ toog ni kat dañoo nekk si campagne électorale ñii di ñuy politique duñ fa def waaye dama gëm ne ñoom ñoo xam njariñu waxtaan wi ñu teg te buñ nekkee ci activité day jaadu ñuy ñëw di yëkkati seen kàddu di indi seeni xalaat ndax kenn gënu leen xam fi ñu mën a jaar ba développer secteur bi ñuy wax moo tax nangu ngeen nangu ñëw fi bokk ci waxtaan bi sëñ Ousmane sëñ Xaadim ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax xam nañ ne mu rëy donc xam leen ni sant nañ leen bu baax a baax ci sama tur waaye tamit tur suñu Cheikh Thioro ak ñi nekk ci département bi yëpp. élection législative lañ nekk ay député lañ war a fal waaye dañoo gëm ne ni ñu koy waxee l'état c'est un tout le pouvoir exécutif le pouvoir législatif le pouvoir judiciaire ñoom ñëpp li leen yëkkati mooy liggéeyal Sénégal yi état ñaar yi rek mooy doomi réew ñu mu nànk ñu nekk ci jàmm nekk ci sécurité waaye tamit seenu dundin rafet ñoom neex état ak lu ñu ci mën a wax bu génne ñaar yooyu sécurité ak bien-être député yi ñu war a fal nag naam dinañ bokk ci parti politique dinañ am wàllu ñu féete waaye nag ay population la ñuy teewal département la ñuy teewal Sénégalais yi la ñuy teewal fañ nar a nekk gouvernement bi doxal dafa war a ñëw di ko wax la muy def waaye tamit buñ demee ba si yàgg ñoom ñuy natt di xool di say la gouvernement bay def ndax méngoo na ak lay diggante woon waaye tamit ndax méngoo na ak bëgg-bëgg population yi ndax méngoo na ak ñu bokk ci population yi nekk ci ay secteur d'activité moo tax waxtaan yi ñuy amal ci campagne législative yi ci thème yu bëree bëri dafay am njariñ ndax lu weesu ñun ñëw jéem a leeral as tuut ci li nga xam ne gouvernement bi bëgg na ko day baax lool acteurs yi ñoom ñëwal seen bopp wax lu ñu gisee plan boobu vision boobu waaye tamit indi seen idée ngir toftal ko ci yokk ko ci ndax li ko le premier ministre wax keroog bañ koy présenté suñu vision 2050 bi mën nañ ne lii luñ génnee gun la mu tënk nag wax dëgg yàlla xalaat yu am solo yu ñu def waaye ba léegi am na luñ ci mën a yokk am na luñ ci mën a xoolaat moo tax lii occasion la ñi nga xam ne ñu ngi ci secteur boobu maîtriser ko nekk ci am ci yéene ñu déglu leen ba nga xam ne suñu député yi bu ñu demee assemblée dinañ am lu ñu yóbbu loo xam ne méngoo nag ñoom li ñu bëgg waaye ñeneen ñi fi nekk aussi te am nuñ taxawee ci état bi mën a jël préoccupation yi remonté ko à leur manière moo tax ma jàpp ne waxtaan bu am solo lool samay kàddu nag xam naa ni dinaa ko tënk ci ay poñ yu ndaw rek ngir ñu mën a avancer ndax affaire foofu mu interactif te ñu bëri liñ cee nar a indi seen i xalaat fi may jiitoo rek di fa ñëwaat mooy lu tax ñu def benn vision présenté ko sur 25 ans ñun ñëpp xam nañ ne am na loo xam ne yàgg na sonal ci Sénégal waaye tamit yàgg na sonal réew yu bëri yoo xam ne seen développement demewul noonu loolu lenn la mooy bu ñu jëlee suñu maam moom yi dénk ko réew mi mu am mandat 5 ans wala 7 ans lu mandat ba toll maam boobu bu toogee rek la muy njëkk a xalaat mooy bu 5 ans yi jàllee lan laay def ba faluwaat loolu nag di ab pied ndax bu ci liggéey rek la muy njëkk a def mooy dootul liggéey loo xam ne jàpp ne mooy lii la réew mi soxla mu neex mu naqari njariñ bi suba fi lay nekk waaye day liggéey loo xam ne ñi nga xam ne ñoo nar a wote mën nañ saa sukkandiku ba woteew nga xam ne lu si bëri sax mën naa ne pour tax yëngal wala liggéey lu mu ñu gis waaye ñax bañ war a laal te weer ndëgër laay réew ma moo faa egg dëgg fa egg ndax logique bi mu nekk la moo tax bu ñu jëlee benn vision projet ko sur 25 ans piège boobu lañ bëgg a génn dañu taxaw déjà diagnostiqué xool réew mi bañ amee indépendance ak léegi ñi fi jaar yëpp nekk suñu mbokk sénégalais te ñàkk ñu yee lan moo tax liñ bëggoon lépp
defuñu ko wala lan moo tax réew fa mu waroon a toll fa diagnostic boobu lañ jamaale buñ ko paree nag ñu xam ne am réew lañ jox liggéeyu réew du benn fan du ñaari fan du ñetti fan waaye la am solo mooy dox jéego jëm si moo tax ñu projet wu sur 25 ans ci loo xam ne parti boo ci jël rek boo ko toppee di nga xam ne lii njëriñu Sénégal la loolu tax ñu un plan sur le long terme waaye nag ni ma ko waxee boo amee sur le plan sur le long terme da ngay commencé dox ay jéego fa nga koy wax ndax jéego boo dox rek na nga koy réaliser na mu baaxee mooy tax boo eggee 25 ans la nga bëggoon lépp nga def ko wala la ci ëpp nga def ko moo tax ñu am vision boobu sur 25 ans si tënk nag ci lu simple ni ngeen ko dégg mooy Sénégal souverain juste et prospère bu ñu ko doon dëkk dañ naan moom sa bopp mënal sa bopp wala sax ñu ne mënal sa bopp moom sa bopp ndax ñoom ñaar ñooy ànd benn leen bàyyi sa morom fii lañ toog Sénégal ñu xëy suba ñu ne corona gis ngeen li muy jural ci jafe-jafe ak bi yëpp xam ñu xeer suba ñu ne Russie ak Ukraine da ngay guerre ñu jékki-jékki lu bëri yokk ndax ni àdduna bi bindoo la waaye nag bindoo la ñun suñu réew mii di Sénégal ak yeneen ñu ñu nañ na suñu lépp rek wékkoo ci waa bitim réew moo demee noonu ba ñaari ginaar bu ñu xeex ca bitti sax ñu yëkk wala bu kenn sojee ci junni kilomètre bitti ñun ñoo koy sa xatal ndax suñu lépp daa jox ci ñoom moo tax boo bëggee nekk am réew boo xam ne da ngay moom sa bopp foog nga xool rek na sa économie tënkoo ndax économie daa am solo lool si yoon na mu tënkoo rek nga xool la ca bëri wala la ca ëpp bu dul lépp tamit nga xool noo koy samp ci sa biir réew ca la nga sa soxla moo tax Sénégal souverain boobu foofu la tënku bu ñu nee juste nag mooy réew boo xam ne ñëpp ko bokk le président Diomaye Faye moom lañ fal mu jiite réew mi waaye ëppaliwu ma ci ëppaliwu leen ci yéen ñee naka fal yéen lay liggéeyal ñëpp ñi ko woon mu tàbb leen man ak ñeneen liggéeyal Sénégalais yi moo tax mu tàbb leen moo tax lu ñu def bu ne Sénégalais boo man di nekk nga faral nguur nga fa ñàkk faral ñoom waaye boo nekkee Sénégalais rek njariñu réew mi daa war a law ba ci yow loolu mooy un Sénégal juste prospérité bi nag mooy fi ma doole woon fa ñëwaat rek réew moo xam ne fii réew mi dina naat réew mi daa war a naat waaye naat yëpp naataange boobu nag daa am fu mu tegu am secteur yu ñu dara appuyé wu amee acteurs yu appuyé wu ñu teg vision boo xam ne sur 25 ans jàpp naa ne benn ci pàcc ci yëpp solo mooy pôle waaye bala ma ne pôle territoire damay wax gouvernance ndax suñu Ousmane suñu Xaadim yéen ñi ay acteurs économiques yéen a ngi seen i activité mais tout le temps day perturbé wu ndax yenn saa ay problème politique ay problème social te loolu lépp buñ ko toppee rek problème gouvernance la ciy ñëwaat nañ yore réew mi gouvernance ni ñuy gérer relation bi nga xam ne état am na koy administré bi mooy li ma doon wax léegi état dafa ndongo la liggéey katu population yi la ñoom lay war a jaamu seen soxla donc gouvernance mooy lépp tey jii Sénégalais bu liggéey dem ci service public waru fa dem di tiit di jaaxle wala ñu koy ñàkk kersa ndax ñoom fekk ñëpp moom moo leen fa ñoom lañu liggéeyal loolu ak tomb ma jox ci gouvernance di wax ne gouvernance moo jiit la ñu war kaa defaral te jàpp naa ne mooy base mais benn yëf bi may ñaan mooy pôle territoire yi dañoo xool Sénégal ñu ne dañu koy dagg juróom-ñetti pôle yooyu dafa am solo ndax pôle boo ci jël rek bala ñu koy dagg wala ñu koy boole di ñoo xool seet xam ne am na luñ ñuulale am na luñ bokk bu ñu leen boolee ñu xalaatandoo ci wàllu liggéey ci wàllu économie mën naa am ay facilité ndax lañ bokk bu leen la ko opportunité yi ñu dagg Sénégal 8 pôle ku nekk nag donc sukkandikoo ci say spécialité say particularité ñu xool ngay demee pôle yooyu dafa am solo ndax activité économique yi ci pôle yooyu nar a organisé bu nekk pôle yoo xam ne dafay viable maanaam lu war a mën a defal boppam la waaye pôle yoo xam ne tamit dinañ ko tënk def fa liggéey boo xam ne li ñuy soxla ci naataange dina am lu ñu mën a bokkeel boppam bu baax a baax lépp nag en circuit agrégé au niveau national. ñun ñii fii ñu nekk di Touba Mbacké dañoo bokk ci pôle boo xam ne ñu doon Louga ñoo ko bokk man nag dama na xanaa ko gars yi ñu ma cee beral loxo ndax man ak ñu bëri amaana ci dañoo bokk Bawol waaye si benn partie tamit njàmbur la nekk waaw moo tax ñoom bi ñu boolee Louga ak Bawol am na benn point bu fa nekk bu am solo li ñu fa bëgg nag bëri
ndax dañoo bëgg mu nekk pôle boo xam ne moo waral ndaje mi lii lépp luy wàllu industrie agroalimentaire ñu doon ko fi bu baax a baax a baax industrie mooy lu jiitu waaye tamit lépp luy manufacture yeneen xeetu industrie outillage ak leneen tamit moo fee mën a am ñu ne waat lu jëm ci wàllu tourisme rawatina tourisme religieux dañ ko fee war a defar accompagner ñëpp xam ne nit ñi ñëwee Touba sëñ Touba nag koom taxukaay xam nañ ko bu baax a baax a baax waaye ñëw gi nit ñi ñëw Touba saa mu yàq dara ci li leen fi indi muy diine ak ngëm am na ci lu bëri loo xam ne bu ñu defee ay effort mën naa yokk geneen njariñ ci biir dëkk ndax sëñ moom lépp njariñam la ñun ñi taalibe yi nag wala sénégalais yi dëkk ñooy xool nañ ciy jariñoo beneen bi ci des mu nekk ne pôle boobu ñu ngi ko war a développer ci service yi bu baax a baax a baax maa ngi naan léegi fii waxtaan la ñu war a yëg ci ay xalaat yokk ko ci liñ commencé gul depuis atal maa ngi koy wax ma ne jàpp ne nag suñu pôle bi dafa war a nekk ci plateforme logistique nekkul ci liñ génne mais jàpp naa ne ñun la génn war nañ ko mën a porter auprès suñu autorité yi bañ yokk ko ci plateforme logistique ndax raison yi tax mu war a mën a nekk plateforme logistique zone bi bëri na su may commencé rek dinañ wax port de Dakar la fay génne ci ay conteneurs yoo xam ne zone Touba bi lay transité kenn xamul lu mu toll bu dul loolu ci wàllu commerce liy transité par Touba di tasaat ci biir réew mi kenn xamul lu mu toll moo tax Carrefour boo xam ne ni mu cité woo presque ci digg réew mi côté logistique aussi luñ war a dooleel la. alors ci wàllu industrie boobu ma bëgg rek suñu acteurs yi dalal seen xel ci li nga xam ne état bi fas ko yéene pour accompagner leen dama woon léegi moom sa bopp mënal sa bopp àdduna dafa doon foo xam ne Sénégal kat ak ay njiitam mën nañoo jéem a lijjanti am luñ mën ci gérer seen réew mais lay xew bitim réew amuñu benn moyen wala benn capacité pour définir ko tënk ko wax na muy dem lu ñu bëri ci loolu rek day am dal suñu kaw moo tax nag boo nekkee ci àdduna bu mel noonu fi ma waxoon léegi rek da ngay dooleel sa bopp dëgëral sa bopp te la jiitu ci loolu mooy réew mu nga dëkk la ñuy lekk la ñuy naan nga xam ne ñi sant siisee sin la bëgg nañ ko lool nga am noonu taxawee bu baax a baax yàlla nit ñi nag ñu nekk réew moo xam ne am nañ suuf macha allah ndox manqué wu fi donc li jiitu ci loolu bu ñu nee agro-industrie mooy agriculture d'abord li jiitu mooy loolu agriculture ñu dooleel ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax dooleel day bëri fànn day bëri fànn am na ci fànn boo xam ne am na solo gars yi dañuy faral di ko jiital muy wàllu financement bu accompagné activité agricole ndax baykat yi kat du ñuy bay waaye léeg-léeg jumtukaay yi mooy ñëwul noonu donc foog accompagner leen sur le financement diriger bu ñu nee financement yëpp ci matériel ndax financement mooy tax mën a acquérir matériel bu baax a baax accompagner leen ci wàllu semence comme ni ñu ko commencé ren ci wàllu engrais ni ñu ko commencé ren waaye tamit accompagner leen ci ñi ñuy ànd ñu regroupé wu gis ngeen ni dañoo def secrétariat d'État bu jëm ci coopérative agricole loolu nag li tax ñu def ko rek mooy gën a organiser liggéey bi gën a mën a dooleel baykat yi ak ñi àndal ci kuréel yoo xam ne état dina ko identifier accompagner leen ñu teg ko ba nga xam ne lépp lu ñu soxla ci wàllu accompagnement dinañ ko mën a am bu jógee ci état bi. beneen bi ci toppaat nga xam ne dañ koy soxla ci agriculture waaye tamit ci industrie bi nga xam ne mooy principal kii bi ñu wax muy wàllu formation professionnelle. defe naa si misaal bi nga doon wax léegi ñu am jom ñoo nekk Bawol ñoo nekk Njàmbur ñoo nekk fépp ci Sénégal ñu yeewu nag ndax ñu bëri amaana ñu ngi liggéey boo xam ne demuñu jàng ko ci benn école waaye seen yéene seen xel mu ñëw seen pastef seenoon farlu moo tax ñu nekk ci yëngu mais profito di féliciter di encourager waaye di citer en exemple acteur économique Touba rawatina ñi nekk ci gerte di leen féliciter bu baax a baax suñu Ousmane bu ma ñëwee fii gis suñu jaay booy suñu jigéen ñi togg sama xel dafa dal ci nit ñi ñëw ndax li ñuy waxtaan ñeel na leen te xam naa ne yéen tamit yéen ngi def lu bëree bëri ci accompagner jigéen ñi jox leen ci dimbali leen ci wàllu liggéey moo tax formation boobu day am solo ngir ñu accompagner suñu acteurs yooyu de manière très pratique suñu formation boobu yenn ci tomb yi nga xam ne bëgg nañ ko fii ngir ak leen accompagner dafa jëm ci yenn domaine bi précis yoo xam ne day mel ni lu ñuy wax électromécanique
loo xam ne day mel ne électricité industrielle loo xam ne day mel ne électronique loo xam ne day mel ne automatisme loo xam ne day mel ne froid industriel ak loo xam ne day mel ne énergie solaire tomb yooyu boo ko jëlee mooy ñi nga xam ne dañ koy soxla ngir mën a accompagner industriel yi ñu mën a fonctionner ndax lu ci bëree bëri gars yaa ngi koy def mais parfois dañu amee problème bu ñu indee matériel instrument wala dara fonctionnement bi opérateur machine yi bu paane bi ñu koy réparé nan la ñuy gérer énergie ndax énergie boo jëlee industrie intrant de production bu am solo boo xam ne boo ci compétitif rek pour nga am produit final wala prix final bu baax day jafe yooyu nag mooy domaine bi ma tudd yoo xam ne amaana formation yu bëri ci gox bi wala ci Sénégal te nekk loo xam ne dañ kaa soxla ci lu gaaw a gaaw ngir accompagner acteurs industriels yi fi nekkagul accompagner leen ci màgg bi ñu bëgg ñu màgg ko waaye tamit accompagner yeneen acteurs yi nga xam ne bëgg nañ ci ñoom ñu ñëw doole ci secteur industriel ci yeneen domaine ngir mën a dëgëral yëf yi ndax yeneen domaine yi nga xam ne mënta ñàkk mooy lépp ci lu jëm ci transformation fruits ak lépp luy meññ waaw loolu nga xam ne am na lu ci commencé def am na yu disponible nga xam tamit dañ ko gën a yokk ngir nit ñi gën see mën a am accès donc mu nekk loo xam ne ay efforts yu état mën a jël la pour accompagner acteurs industriels le président de la République dafa bëgg ci 5 ans yi jëm di commencé 1er janvier 2025 bii ñu formé lu tudd 700 000 techniciens ci biir Sénégal techniciens yooyu rek ci biir Sénégal yëpp lañ ko bëgg a former donc tund Bawol bi ak Njàmbur bokk ci bu baax a baax te formation yi ñu nar a def day méngoo ak pôle bi ni ñu bëgg mu am fi bu ñu ci bëggee industrie bëgg fi service bëgg fi logistique foog ñu former ñoo xam ne fii lañ dëkk mën a liggéey métier yooyu ndax loolu mooy tax bu secteur yooyu développé ñi dëkk fii gën see gis seen bopp ndax agro-industrie commerce ak leneen li ñu koy wax aussi finalité bi mooy ñu créer ay emploi ñëpp xam nañ taux de chômage bi ñu demee si suñu tund yi ñëpp xam nañ taux de chômage bi ñu demee ci Sénégal nit ñi dañuy jàng ba pare duñu am liggéey wala nit ñi seen jàng soriwul waaye fu ñu yëngu duñ ko am ñooñu ñëpp nag foog ñu doole leen taxawu leen accompagner suñu secteur privé national bañ mën a créer de la valeur à travers ces personnes créer ay emplois yoo xam ne dina permettre nit ñi ñu mën a am lu wóor lu ñu suturloo man ci yor seen kër man ci am taxawaay bu rafet fii nag donc li fii soxla ci wàllu woowu mën nañ kaa tënk ci li ñuy wax ay système productif locaux commencé na fii ndax am na lu ci fekk waa Touba waa Mbacke ak li wër lépp ñu ngi yëngu ci wàllu industrie bi rawatina industrie agroalimentaire bi huile ak leneen di transformé ba mi seen groupe bi ñu ngi transformé loolu di koy gën a dëgëral donc ci wàllu accès au financement bi ma wax accès au financement nag bu ñu ko tee tudd nekkul rek ne diñ naan institution financier yi gars yi dañ leen daa am lu am solo fii loo xam ne état bu day faral parfois bu jël responsabilité bi accompagner ay acteurs am ndax xanaa siite la sax ndax buñ bàyyee système financier bi muy dem noonu rek amaana la leen di jiital mooy li ñuy wax peut-être rentabilité financière mais boo bëggee doxal am réew accompagner acteurs économiques yi da ngay topp ñaar rentabilité financière mën ta ñàkk ndax kii dugal xaalisam am na lu ñu cay xaar waaye daa war a tënkoo loo xam ne la jëpp solo mooy utilité sociale wala impact développement bu ñu bëgg bu bañ a tënk ndax bu ñu nee wax financement dañoo bëgg entreprise yi mën a subir ña leen yow maanaam bénéfice bu baax a baax waaye tamit ñu mën a jël ay nit ñu liggéey te la ñuy liggéey ñu gis seen bopp moo tax accompagnement finance boobu foofu la war a jëm banques yi bëri nañ institutions yi bëri nañ donc nag secteur bancaire dafa am lu mu tëddee waaye état am na levier yu mën a appuyer bu baax a baax ngir mën a yombal loolu te bu dul institution financière yooyu ma wax ay ak structure yu mel ne FONSIS yu mel ne FONGIP am na leen état utilisé fas yéene utiliser leen noo xam ne donc seen apport ci loolu dina gën a yokk. beneen bi ci des boo xam ne day soxal industrie ak commerce bi ñuy wax nii mooy accompagnement état ci wàllu xalaat ak intelligence économique yéen ñëpp xam ngeen ne réew yëpp dañuy dooleel seen acteur économique mën na ñàkk boo demee Chine dañuy accompagner bu baax seen acteur industriel ci fànn yi ci xalaat ak lépp
France naka noonu Allemagne naka noonu États-Unis naka noonu Sénégal nag bu dee réew mu am fu la foofu la war a taxaw ndax waa Asia ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi yëngu am nañ yéene mais am na loo xam ne amaana seeni wax eggu fa information yi pour ñu am ko yombul loolu état nag nekkul rek ne leen ay acteurs économiques ngeen privé ngeen demal leen seen bopp loolu état mooy lépp lu mu war a jëli ci information lépp lu mu war a jëli ci xalaat lépp loo xam ne war nañ kaa mën a anticiper te ñoom ñii ñu aajoo xam ko ngir seen liggéey gën a mën a baax lépp loo xam ne réforme bu ñu mën a def la ci wàllu texte ci wàllu organisation secteur boo xam ne dina tax ñoom su gën a compétitive wala li ñu bëgg Sénégal ci consommé local ak production ñoom ñu gën kaa mën a yomb intelligence économique boo xam ne président de la République commencé seen liggéey ak bureau bi ñu teg moo leen accompagner waaye tamit au niveau local comme ñoom ay pôle même structure même dispositif bi forme nekk loolu nag li ñuy wunduwaat mooy lan mooy acteur li ma faral di waxee acteur industriel yi commerçant yi ñoom ñëpp dañoo nekk compétition naturellement waaye tamit foog ñuy gën a booloo te buñ gisee lu mel ne Asia gis lu mel ne Asie suñu xel day dal nii ñoom xam nañ ne foog ñu ànd nekk ay kuréel yu am doole gën a mën a jàppale ngir mën a gën a mën a àgg fi nga xam ne bëgg nañ fa àgg. fi may tëje ndax mi ngi commencé gudd mooy ne industrie fii ci Touba defe naa ci xaalis liñ fi am ëpp na ay 150 jëm kaw ci ay unité industrielle par exemple ci wàllu transformation huile ëpp na ko jëm kaw yeneen forme transformation céréales yeeg yooyu GIE yi femmes yi ñu ci def lu bëri mais boo bëggee booster say industrie rawatina contexte aménagement territoire bu ñu wax am na yoo xam ne mënut a ñàkk lu mel ne zone industrielle fii ci Mbawal wala zone bi ñu nekk nag defe naa luñ ci yàgg wax la dossier boo xam ne yàgg naa wóor waaye li ma ci wax rek mooy lu mënta ñàkk nag foog ñu def lu mënta ñàkk foog ñu def les zones industrielles lu mënta ñàkk fii ci Mbawal ndax jàppale li ñu bëgg a jàppale acteurs yi loolu lu ci mënta ñàkk foog ñu boole leen moo tax xam nañ ne am na ay blocage ci am yu bëri at yi ñu daal ëpp na 10 ans ëpp na 15 ans mais foog ñu dox ci ay jéego ngir gaaw réaliser ndax le président de la République le premier ministre xam nañ ne création d'emploi bi ñu bëgg ci zone bi ci yéen ñi lañ mën a wépp ngir am ko moo tax foog ñu lever blocage te li tax ma ci insister damaa xam ne même bu fekkee yéen amoon na fi at yi jàll am na ay xeetu sew jafe-jafe yu ci amoon yoo xam ne amaana moo tax taxawal gi yombut li ma xam nag mooy ñiñ fal ñu la yéen ñu ànd fal leen Sénégal yi fal leen di xaar ci ñoom résultat am nañ yéene bu mat sëkk waaye tamit am fulla loo xam ne li ko lal rek mooy njëriñu population yi acteurs économiques yi ngir ñu dox jëm ci loolu te jàpp naa ne bala moo yàgg dossier boobu dinañ ci avancé bu baax ba jëm ci zone boobu bu ko defee acteurs industriels yi lu dul bara dañ nekkaguñ jamono ji maanaam benn yokkute benn croissance benn renforcement jëm ci zone boobu ba nga xam ne accompagnement yi état bi di indi ci wàllu aménagement mais également ci ay facilités yoo xam ne jënaat ci ñoom regroupement boobu tax mu gën a yomb donc zone industrielle boobu man mii de lu dul contexte bi ñu nekk lu ma yàgg a wax la lu ma yàgg a kaas la lu ma yàgg di yëkkati la bi président Fallo nañ mu ko njëkk a gis kàddu ya ma yëkkati ci loolu la jëm ndax xam ne yitte la fii bu dul loolu daal bi mu ñëwee campagne fii nag bi muy jëlee kàddu ci loolu laa wax ndax sëñ xaar yi sëñ Ousmane xam ne loolu mënta ñàkk donc zone industrielle boobu waa Touba ñu ngi koy xaar waa Bawol ñu ngi koy xaar waaye waa Sénégal ñu ngi koy xaar ndax li ci bëgg a def du moom marché local rek Touba Mbacké ak Njàmbur zone bi dañu mën a produire loo xam ne day njariñ di dundal Sénégal gi yëpp ci wàllum produit agroalimentaire waaye jéggi Sénégal ndax intégration régionale lañ nekk di dundal waa Afrique de l'Ouest yëpp ndax tey jii wax nañ ko léegi doon tey bay bi du biir Touba du biir département Mbacké waaye lu ci bëri luñ ko bàyyee rek bu ñëwul Touba tamit waa Touba Mbacké dinañ ci am yoon loolu nag lu ñu war a utiliser ko ndax opportunité la di gën a renforcer bu baax a baax
donc di tëj sëñ Ousmane di am kàddu ngay yëkkati nag dimbale ko ci bopp commerçant yi ku ne commerçant ni Bawol Bawol waaye ku ne commerçant ni waa Touba sëñ Xaadim gis nañ seen taxawaay bu baax ci réew mi xam nañ ne ay jàmbaar ngeen gis nañ ni ngeen liggéey bu baax a baax a baax a baax waaye xam nañ ne tamit ne jafe-jafe yi bëri na lool bëri na xam nañ ko bu baax a baax a baax waaye xam nañ ne ñu bëgg réew mi ngeen ay patriote ngeen mu ne patriote nag patriote politique comme ñun niñ koy waxee du loolu tax mais ñu bëgg seen réew ngeen amaana kenn mënut a wax lépp mais ay weer ci ginnaaw bu ñu dee porte élection yi am na taxawaay boo xam ne am ngeen ndax xam nañ ci dara te bu ngeen kay am nekkul ne faral benn parti bàyyi benn taxaw waaye bëgg réew mi xalaat sénégalais jafe-jafe yi nga xam ne report boobu doon na ko fi indi boo tax ngeen jël seen responsabilité fësal ko ñëpp xam ko loolu nag dañ leen ciy sant waaye di leen wax ne état du Sénégal dafa fas yéene ànd ak yéen jàppale leen ndax Sénégal bi ñu bëgg a tabax yéen sénégalais ñun sénégalais ñoo ko war a tabax njariñ lu fi judd bala moo laal kenn ñun sénégalais yi la war a laal moo tax ngeen am njariñ ci yëf commerce bi ngeen nekk état dina leen ci accompagner bu baax a baax ndax ngeen gis ci seen bopp mooy tax sénégalais yi gën see gis seen bopp waaye faneen bi ñu leen dara accompagner suñu xaadim dañ bëgg kàddu gi mu law bu baax suñu bopp commerçant yi mooy ne liggéey bi ñu bëgg defar ci réew bi da ngeen ci am wàllu bu baax wàllu boobu ngeen xam nag dafa am lu mu laaj mooy évolution de paradigme Touba laa dëkk commerçant yi samay xarit ne ñu mën la xale xam si Ousmane xam ñëpp dañuy waxtaan ñu si bëri ñu xam ci li ñu nekk xam nañu xaar nga état ñu si bëri ci ñoom du tay du démb commerce bi ñu nekk ni ngi jéem a élargir di dugg ci petite industrie di ci def lu am solo liñ ngeen di gën a ñaax ngeen ñëw yokk si loolu ngeen ñëw ànd ak ñi ci nekk accompagner leen ngeen ñëw indi seen yëfu bopp yu bees jëm ci industrie bi muy agroalimentaire muy industrie manufacture yéen a ngi voyagé yéen a ngi dem fépp ci àdduna di am loolu indi di am loolu leen di indi waaye indi leen technologie indi leen xam-xam indi leen matériel industriel ngeen implanté wu biir Sénégal suñu xaalis Touba gi ak li ko war am na ay possibilités yu fi nekk Louga Ziguinchor Matam feneen ak feneen am na ay possibilités industrielles te ñi bëgg ñu taxawal ko balaa muy nekk waa bitim réew yéen ñii lañ bëgg mu nekk donc Sénégal ñi ñu bëgg a tabax suñu xaalis xam leen ne da ngay ci am place bu baax a baax a baax xaaroo leen bi si xam nañ ko waaye gën leen xam ne état bi fi nekk lépp yitteem lenn la muy accompagner leen mën naa bañ a yomb ndax jafe-jafe yi fekk bëri na xam ngeen ko xam nañ ko mais lépp solo mooy ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu bëgg a dem ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu bëgg a dem loolu mooy lan mooy waxtaan saa su nekk day daa war di am jafe-jafe yi nu mu mën a toll rek luñ ko waxtaanee buntu mën naa fay te xam naa ne am ngeen contrôle boo am ngeen responsabilité boobu xam naa ne kilifa yi fi nekk tamit foofu lañ dara jëm te suñu député yi nga xam ne ñi ngi xool lu ñu leen fale ci département bi message boobu lañ war a yóbbu assemblée taxawaay boobu lañ ko war a am xam nañ ne liñ soxla ci ay lu bees ci wàllu cadre réglementaire législatif ci wàllu commerce ak industrie bëri na loolu nag bu ñuy dox ci jëm xalaat yi tax ñu tënk ko noo xam ne dina nekk njëriñ ci yéen nekk njëriñ ci réew mi da ngeen ci am wàll bu baax a baax di tëjee foofu di sant di jéggalu ci kàddu yu gudd yi di si jéggalu bu baax a baax di ñaan yàlla waxtaan bi li ci toog gën a nekk njëriñ samay wax te yaakaar bi ñu ci am ba tax ngeen bàyyi seen yi te ñëpp bàyyi ko ñëw fii toog yaakaar boobu bañ a tas man nag am naa ci xel mu nag jërëjëf. Merci beaucoup DG Mouhamadou intervention bi leer na concis na dëgg na aussi njariñ yoo xam ne bu ñu ko bàyyee xel dina wuyu li nga xam ne mooy point bi la souveraineté ci projet bi Sénégal Faye ñu ngi lay félicité bu baax baax ci mobilisation de projet bi nga amoon démb bi ak seen collaborateurs yëpp merci beaucoup. am na solo bu baax. kàddu gudd gi solo am na solo daa bëgg rek solo nga am na solo. amoon na njëriñ sa waa gox boo wootee ñëpp ñëw
témoigner que ni yow yëpp politique politicienne waaye politique de développement nga def félicitation waaye nag yaa waa ji kay si da ngay ñu may seen aw wii rek bañ da ngay solution def aw wii di wax ni ñi fi sànq ñu ay panélistes ñoom ñëpp c'est des acteurs yu bokk ci ay organisation panel yi ñu koy def tamit bokk na ci njëriñ li nga xam ne ñoom di participer ñu ne nii am na ñoo xam ne soo demee ñu am projet ci wàllu transformation jëm ci gerte jëm ci jiw wala moom am projet ci commerce su ko defee association yu mel nii njëriñ bi mooy ngeen dem jege leen adhéré boo bëggee investir ñu wax la ban yoon ngay jaar ci business plan boo bëggee accompagnement formatif DG Mouhamadou Lamine Bara mii bi su ko defee dañu teg yoon ba nga xam ni jafe-jafe bi nga doon tiit wala li nga doon am dina wàññi kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax donc ñu jaaree suñu beneen intervenant bi beneen panéliste bi muy Karim Sall Assis di souligner encore une fois plus njëriñu débat parce que politique bi bu ko doon defee dafa demoon ba nga xam ni finalement pour population yi capter njëriñ li ñuy taxaw du sax day jafe waaye di ko gis fan yi seetaan xam ni c'est des débats d'idées indi idée boo xam ne mën na bu ñu ko jooyalee cëslaay yi mën na amal njëriñ peuple bi ñu waxtaan ci loolu je pense que dara gën ko màgg bi ci des bi dañu mën a jox occasion ñu mën a partager vision bi bu baax a baax ba kuy dem ñu baale ko gën ci mën a sensibiliser sa ñoom kon président Khalid kaddu gi mooy noonu. Merci beaucoup. Salaamaaleykum. Merci beaucoup. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di jiital ci nuyoo bi nag suñu xarit suñu soppe muy Mouhamadou Lamine Bara di nuyu tamit suñu panélistes yi nga xam ne ñu lañ seqal jataay bi muy sëñ Jaxate ak mboolem fi teew yëpp di nuyu aussi suñu mbokk suñu xarit Serigne Khadim Sylla boulangerie dëgg la ci politique ngeen ko gën a xamee waaye moom industriel la di am mbégte lool nag ci idée bu am solo bi nga xam ne pastef Touba am na ko yaakaar naa c'est la première fois ñu gis lu mel nii ci campagne électorale ay politiciens organisé ko loolu moo waral ñun tey jii lépp lu ci doon def rek ñooy danañ ko bàyyi ngir teew si ci jataay bi ndax bu ñu seetloo Sénégal débat politique bi wàcce nañ ko ba mu àgg ci niveau boo xam ne finalement duñu comprendre lan mooy politique mën naa jël exemple rek fan yëpp bu ngeen xoolee daanaka ci télévision sénégalais yi ngeen xool ay débat yu suufee ngeen fay dégg dem nañ sax bay débattre que ci baatu français boo xam ne ministre wax na ko ci noo xam ne xëy na njuumte la wala lu njuumte mais loolu yaakaar naa warul nekk débat man 2010 ak léegi yaakaar naa maa ngi tukki wàcc naa ci aéroport yu bare benn aéroport laa mos a wàcc di wax français mu aéroport France kon développement nekkul foofu waaye Mouhamadou Lamine Bara lii nii bëri ci waa Touba ndax wax dëgg yàlla xam Touba moo xam nga dëkk fi wala nga jaxasoo ak ñoom xam ne ay kawe ay xalaat lañ ak ñu kawe ay gis-gis thème bii nga xam ne moom ngeen traité tey thème bii nga xam ne moom moo ñu fi dajale tey muy commerce ak industrie ak agroalimentaire
yooyu dafa nekk ñett yoo xam ne mënuñoo tàqali ko waaye nag mu doon lu jar a ràññee mu doon tamit lu am njëriñ ci doxalinu société ndax tey bu ñu nee dañu bëgg a développer réew mi ñu ne dañu soxla autosuffisance yaakaar naa kenn waruñu ci jiitu ñun waa ACIS nag di taxaw ñu créer ACIS tudde ko association des commerçants et industriels du Sénégal dañoo am gis-gis bu bees ci commerce boo xam ne bokkul ak bi fi nekkoon mooy naka la ñuy def pour ñu gën a booloo ngir mën a jàppale ci suñu biir waaye ngir mën a jàppale état bu Sénégal ci xëyum ndaw ñi ndax ñun dañoo gëm ne dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañu am mission boobu dañ ko war a doon na yomb loolu tey ñu ko waxtaan suñu activité yaakaar naa jam ci suñu bopp waaye ñu gisawuñ noonu dañoo gëm ni dañu war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy développer réew mi commerce bu Sénégal nag bari na jafe-jafe ndax ñu baree bari ci ñun bu ñuy def commerce day fekk rek duñu am benn formation nga xam ne day jóge ca daara ja rek dem seen benn nijaay wala seen benn papa mu yor leen seen boutique leen jàngal bañ mën a commerce nga xam ne finalement li ñu am ci xam-xam feneen dañ koy jéggaani wala ñu seen recherche su bopp ba àgg fi nga xam ne bëgg nañ fa àgg loolu moo waral tey bu ñu nattee Sénégal ñu ne téeméeri entreprise yoo jël rek 3 yi rek ñooy formel 97% yi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar yëpp dañu informel bokk na ci commerce Touba boo xoolee wala commerce Sénégal li tax cër bi nga xam ne suñu autorités yi war nañu koo jox li tax joxuñu ñu ko loolu noonu bokk na ci bokk na tamit li nga xam ne tënk nañu ci yu baree bari yoo xam ne war nañ koo jot suñu diggante ak état te duñ ci mën a jot maanaam nekk ci secteur informel kon lu tax ba tàmbalee foofu parce que bala ngay dem ci industrie donc il faut que da nga war a formaliser wu boo xoolee Touba suñu moo xam ne lañ baar wax na ko sànq bari na industrie yi fi nekk moom boo xoolee tey yooyu noonu état bi comptabiliser parce que reconnaître leen ñu ngi mel ni tey nit ki nga xam dafa juddu amul kayit juddu amul carte d'identité kooku mënoo koo identifier fenn moo tax entreprise nag bu juddoo dañ ko war a enregistrer di ko déclarer comme ni ngay déclarer sa doom bu juddoo bu ñu xoolee tey institution yi nga xam ne état teg na ko yu mel ni FONSIS lu ci mel ni DER lu ci mel ni FONSIS yooyu noonu war nañ poser question ñu lu tax li taxoon état teg ko ba léegi tax gisaguñu résultat loolu question bu am solo ma war nañ ko poser est-ce que ñooñu financement yi fi ñu koy def fa ñu ko war a def est-ce que ñi ci war a bénéfice ñu ci bénéfice wu yaakaar naa tey ñi wooyee ay commerçant wala ay industriel bénéfice wuñ foofu lu ëpp ci ñun yi ñu gis ne ñi ngi koy def mooy que xëy na ñu ci ëpp ay parties politiques lañ koy financé te financement yi ñu ci bëree bëri ñu ci ëpp duñ fayaat parce que seen activité yi nga xam ne ñi ngi koy def déggul noonu ñu gis ni kon foofu noonu war nañ xool naka la ñuy def pour jéem a ñi nga xam ne war nañ mën a formaliser wu ñu formaliser wu ba ci tailleur yi parce que tailleur yi ay industriel lañ ndax industrie mooy transformé sànq jël tiis bi nga tagg ko nga fexe ka ñaw ko bañ mën koo jëfandikoo kon tailleur bi industriel la comme boulangerie bi ñu ko boulangerie bi nekkee commerçant bi moom mooy commercialisé mais ñu gis na ñun lu ëpp fii Sénégal lu ñuy jëfandikoo dañuy dem di ko jéggaane bitim réew man mii di waxee donte ci laa nekk mais man gëwuma loolu man dama gëm dama war a nekk champion ëllëg dama war a samp industrie lu néew mooy employé des centaines de personnes ngir ñooñu mën a développer loolu moo mën a développer réew mais loolu mbokk yi loolu nag mënul am lu dul ñaar xam nga fii ku nekk xam na ne amoon na ay industrie yu bare gisoon nañ fi ay Lagos gisoon nañ fi batterie yoo defar batterie gisoon nañ fi Pape gisoon nañ fi Kaye mais industrie lan moo leen daaneel
moo koy suñu loxo génn ci ñun commerçant yi ak état bu Sénégal muy la douane ndax douane soxna recette commerçant yi dem importé ji produit yoo xam ne ñi ngi ko doon produire fii ci réew mi tey usine bu nekk Chine wala usine bu nekk Inde ak bu nekk Sénégal mënuñu koo bétir parce que matière première bi foofu la gën a yombee main d'œuvre foofu la gën a yombee fa la gën a gaawee électricité fa la gën a yombee kon yooyu bu dajee rek et puis production bi volume de production bi aussi fa lay gën a bare kon bu ñu bàyyee ñuy importer loo xam ne mën nañ koo liggéey fii rek je pense que industrie bi nekk fii day mujj nërmeelu te kon li ñu war a jëkk def dans man joxul suffisance ñu protéger ko waaye surtaxé ko ba nga xam ne ku jëlee bitim réew boo ñëwee doo mën a concurrencer ak ki nga xam ne moom mi ngi koy liggéey loolu benn la waaye tamit ku wax commerce xam ne jafe-jafe yi bari na ci trop te la sañ la baax peñum ndawu réew muy Assemblée nationale dafa am solo boo xam ne député ya fay toog war nañ mën a xam secteur bu nekk ñoom jafe-jafe yi ñuy dund lan la ñu xam mën nañ cee taxaw loolu dama ci rendre hommage rek ku ci mel ni honorable député Guy Marius Sagna gi 2019 bi nga xamee ne ñëwaat may ñu naaj ñun Sénégal wu ñu woon dépendre ci pétrole pour que suñu électricité wàññee ndox bi nga xam ne am nañ ko état bi jàppale dañ mën ko exploiter ba baykat yi man ci jot waaye bu loolu jàllee tamit faaw rek ñu am accès ci financement am faaw ñu accompagner ci financement pour wax nekk ACIS bi ñu bidoo yàggul trop de mais macha allah am nañ ñoo xam ne taxawal nañu ay industrie yu mag a mag mais industrie yooyu ñu taxaw amul benn jàppale boo xam ne jóge na ci état ñu am pour ñu accès à la terre maanaam pour ñu am suuf maanaam dañuy yëg ci seen xaalis jën ku nekk xam na ni jam ñaa yow créé woon nañu son industrie mais tey bépp membre ACIS jël ko ne industriel lañ koy jagleel tamit dafa mel dañ koy jox ay politiciens ñooñu jël ko di ko jaay ak industriel yi mais bu ñu jëlee suuf boobu ba pare pour ñu am électricité poste courant bi nga xam ne moom la ñuy indi foofu ñoom ñoo koy fay mën nañu dépenser 40 millions ba 50 millions mais câble bi nga xam ne mooy jëlee courant bi fa mu nekk indi foofu ñoom ñoo koy fay ak loolu lépp danañ ci daw danañ ci neexee danañ jaar fu nekk pour mën a am loolu nag peut-être suñu dëkk ngay doon pour mën a def loolu sinon da nga naan man kat wax lii su fekkee nar naa koo def kat dama yoroo ko si ñëw ma dem ma jëndee ko benn terrain tabax ko benn immeuble am ñaari employé mooy kii raxas kii garde bu ñu xoolee réew mi ñu gën a delloo ginnaaw loolu bokk na. demee ba àgg fenn bi war a dem industrie parfois dañuy ragal li tax ñuy ragal mooy garantie yi nga xam ne ak accompagnement bi état war a jël pour def ko moom mënul am bu ñëwee ba tey ci agroalimentaire yaakaar naa Touba kenn lañ comprendre loolu xëy na moyens yi des na ma boo xoolee tey xew yu bëree bëri bu njëkk boo masaan dem ay keneen ngay gis ñu koy jël nii fex ba di ko transformé di defar ay jus am solo maanaam di ko utiliser ci jour yooyu jàpp naa ni industrie agroalimentaire dafay secteur bu am solo te jëfewul loolu nag may woo sama mbokki commerçant yi woo sama mbokki boobu gis nga industrie benn nit bëggee taxawal industrie dafay metti dafay duur te saa soo xam ne fay am na rek yow da ngay ban nga fa jaare fay mais industrie il faut que ñu am habitude ñu associé fii boo gënee industrie rek am na 100 ans wala am na 50 ans mais ay famille ñoo koy bokk tey man ma génne sama benn 2 millions Mor génne 2 millions Xaalim génne 1 million ñu ne su dañoo am benn projet ñu def étude de projet waaw projet nag boo ko amee rek du damay bëgg def nangam rek def nangam faaw nga xool investissement bi ñaata la rentabilité bi ñaata la tey même boo jàngul
am na ay experts yoo xam ne loolu rek moom mooy seen liggéey may tey man dama bëggoon defal exemple tey ay blog wala man dama bëggoon defar ay livre wala ma ne dama bëggoon defar bouteille bi te bouteille bi nan laa soxla man pour defar ko ndax industrie dafa am ñeenti xeetu industrie bi ci jiitu mooy industrie bi nga xam ne mooy defar matière première maanaam matière première mën nekk grain mën na nekk loolu yooyu mel ay phosphate ci ressource naturelle ci lay jógee pour ñu defar matière première boobu léegi matière première boobu nag lu ci ëpp fii ci Sénégal dañ koy importer. Deuxième industriel bi mooy transformation mu nga jël matière première boobu nga transformé ko léegi yow nga ne man léegi matière première bi ñaata lay jar nga def sa étude de temps lay jar nga ne machine bi nga xam ne moom mooy produire machine boobu ñaata laa ko jëndee loolu la machine ñaata koy jëndee mais nga xool coût électricité bi ñaata kilowatt heure lay consommer yooyu yëpp boo ko boolee après nga xool nag bouteille bi pare nga ne su ma ko jaayee ñaata lay doon. après da nga mën a xam ba xam yow li ngay taxawal ni dina am rentabilité wala du am rentabilité gis nga loolu noonu ñàkk def kii boobu noonu calcul boobu procès boobu dafay dem ba boo xoolee léegi commerçant yu bëree bëri dañ liggéey ba àgg fenn fi capacité mais finalement seen liggéey dafay bu jàgg ni yàqu duñu xam lu koy yàq fekk boobu ni ñuy calculer pourcentage bi ñuy def moom moo baaxul ndax commerçant yu bëri fii bu ñu demee si dina man léegi loolu yëpp soo ko boolee mën naa 40% la dépensé fekkee bi nga ne 40% nga dépensé bi nga ñëwee am na dépôt boo xam ne yaa ngi fay 500 000 pour livraison boo xam ne da nga ko fay waaye am na emploi yu nekk sa part nga leen di fay am na électricité booy fay yooyu yëpp yëngu woon ak compte bi ngay def calcul jafe-jafe kon loolu noonu message am boo xam ne dama doon faaw rek ma jàllale pour que ACIS li ko taxawee loolu bokk na ci démb rek ñu ngi woon Tiwaawan pour taxawal fa section ACIS Tiwaawan ndax ACIS suñu daf ci bokk jigéen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu transformation ñu ne kat ci loolu waaye yëmul foofu rek loolu tàmbali rek ci waaye noonu lañ ko bëgg a defee ci département yi ba tey bu ñu ñëwee ci projet bi nga xam ne état bu Sénégal teg na ko mooy référentiel 2050. ñu ngi woon benn flow liggéey ci ay experts maanaam 97 wala 95% yi nga xam ne génn na ci document bi yëpp fekk nañu ACIS xamoon na am nañ vision boobu mais malheureusement ñun suñu état bi ba léegi xamul ñun commerçant yi wala ñun ñi nga xam ne ñoo nekk secteur privé lan la ñuy jël ban dul loolu ñun li ñu jàppale ñu accompagner ñu bu ko defee ñu mën a créer ay champion ndax bu ñu xoolee man damaa jàpp cible état moment bi warul nekk 3%. xam fekkee da nga yow da nga am 90% informel am 3% formel déjà 3% yi moom am na ko ba pare mooy ñi nga industrie yi fi nekk yëpp suñ ko boolee ak entreprise yi nga xam ne dañoo formé suñ ko boolee 3%. léegi nga am 97% les 97% yi dañ ci war a am programme nga ni fii ak 2039 est-ce que ndax mën naa 5 ans ngeen am fii ak 2039 bëgg nañ du néew ñu formaliser 20%. wala 17% dolli ko ak 3% fan muy 20% 20% yooyu boo leen ci ay unité industrie 5% yooyu bu taxawal unité industrie lu néew dinañ taxawal ay milliers d'emplois te yaakaar naa li gën a nekk cible état ak li gën a nekk itteem mooy ndaw yi kenn ku nekk mën a am xëy mais industrie yooyu aussi tamit. débat yi doon dawal ci suuf ñu ko. ak nga jëlee ko Dakar di ko transport biir Dakar différence transport bi du am solo. gis nga xaalis neex na trop mais man xaalis neex na trop mais honneur boo ko dàq xaalis
kooku noonu nga jox ko xëy moo ëpp fuuf intérêt ci moom concentré bi parce que gën a concentré ci ay investissement ci loolu nag lañ baal dama lay wax rek da nga ci am liggéey bu am solo ndax bi nga xam ne yàlla dogal na ñu dénk la ndox tànk gi ñu la dénk vraiment fier nga ñëpp kontaan nañ parce que ndaw nga école bi yëpp moo tax bët démb bu ma contacté wa sawar loolu pour ñëw parce que dama jàpp ne dañ la war a jàppale tey état Sénégal aussi tamit ñu topp moo tax dans le calendrier président souvent sax dama koy topp gis nañ ay voyages d'affaires yoo xam ne mi ngi koy organiser am na solo lool mais damaa jàpp ni war na mën a gën a am solo man liste ñuy dem sax dama koy am su léeg-léeg mais wax dëgg yàlla gis naa ni am na manquement boo xam ne daf ci am mooy xam nga tey ki nga xam ne moom day def di wuti partenaire dem foire di wuti ay partenaire bëgg a taxawal industrie wala moom am industrie ba pare bëgg ko gën a yaatal yaakaar naa nga jël kooku nga yóbbaale ko loolu noonu garanti lay doon boo xam ne pour moo fa partenaire dina yóbbu ci moom loolu waaye tamit côté aussi ngir ñu jàppale aussi ci partenariat yoo xam ne partenariat gagnant-gagnant lay doon mais aussi ak protection ndax tey boo demee tey réew mu mel ni réew mel ni Nigéria oxygène mu ngi commencé yàqu parce que moo ko waral mooy concurrence étrangère déloyale muy dumping boo xam ne étranger yi ngi ñëw ci réew mi di ko fi def muy les Chinois les Indiens gis nga maa ngi wax sàng ci dañu war a formaliser mais fekk boobu ñoom ñi ngi taxawal industrie seen dëkk yi ba pare di importer di ko indi fii mais buñ malgré tout ça mais buñ ñëwee du ñu am sax gis duñ fay impôt benn finance duñ ko enregistré amuñ benn droit boo xam ne danañ ko fay. je pense que réew mi bëgg a defar loolu noonu dañu ko war a teel a arrêté ba nga xam ne bu ñu ñëw ci réew mi dañu war a am benn sénégalais boo xam ne bu ñëw mooy war a jox licence exemple tey Dubaï même étranger fa nekk yëpp di fa def commerce amuñu kenn koo xam ne am nga droit def commerce bi boo ñëwee ak nit mooy luy licence am wala nga di liggéey yéen ñaar jàpp naa ni faaw rek ñun aussi tamit ñu protéger ñu côté boobu mais tamit may alerte tamit di wax ni aussi pour que message de sensibiliser pour ñu gën a góorgóorlu ndax Sénégal bi ñu jógee ci mondial bi nga xam ne Sénégal zone libre essence mooy que nit mën na jëlee bagage Côte d'Ivoire indi Sénégal nit mën na jëlee Sénégal bagage yóbbu Mali nit mën na jëlee Sénégal bagage yóbbu Togo mën na jëlee Sénégal indi Sénégal loolu bu fekkee ñu préparé wuñ ko pare jàppale suñu baykat yi dooleel leen ba nga xam dañ mën a concurrence ak ñooñu boobaa dana indi jafe-jafe waaye tamit suñ commerçant yi aussi ñu préparé leen ci côté industrie ba nga xam ne aussi dinañu mën a concurrence ak ñoom parce que jamono ji boo xoolee benn côté da ngaa man def industrie Côte d'Ivoire moo avantage ci man ma ko def Sénégal pourquoi bu ne la tey Sénégal kilowatt courant bi gën a yomb ñu ngi da koy jaay 110 francs nga dem Côte d'Ivoire ñu ne ñu ngi koy jaay 60 francs xam nga différence boobu ci industrie dafay gaaw a bari kon faaw rek électricité moom ñu fexe ba yombal ko industriel bi ba nga xam ne buñ ci investir rek danañ ci mën a génn xam naa maa ngi guddal di jégalu bu baax a baax encore une fois di leen remercier waaye di leen jaajëfal waaye di leen encourager tamit leen wax ni yoon bi ngeen jël noonu la ndax yaakaar naa campagne ba commencé ba léegi ñu benn incident boo xam ne am na fii ci Touba waaye comme li ma wax sama njëlbéenu tàmbale rek seen idée bi yaakaar naa ni bari nañ ko roy ci yéen te idée la boo xam ne ñun adhéré woon nañ ànd nañ ci ak yéen ñi koy rafetlu te incha allahu rabbi fépp fu ngeen ñu woore ci lu mel nii danañ ci fekk si ndax politique ak développement ñoom ñoo ànd suñu wax politique mooy développement. dégg nañ sànq wax na ko mu ne teg 8 pôles yi nga xam ne
état bu Sénégal bëgg na ko teg pour que développer réew mi bu ñu demee tey réew mi mel si ñu ngi ko séddale 23 provinces pour boo demee tey provinces yooyu yëpp dañu développé te li ko waral mooy décentralisé boobu nga xam ne décentralisé nañu ko waaye nañ fexe ba ñun waaye ngallaawaay loolu noonu ñu ci kenn jiitu nañu gën a góorgóorlu gën a jàppalante. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Merci beaucoup suñu xarit jërëjëf macha allah exposé bi am na contenu riche ci wàllu transition industrielle maanaam xaalis bi ñu jël def ko ci banque yi te war cee mën dem investir ci biir dara jeunes yi mën ci am emploi jàppale état suñu xarit tax waaye nag bi ñu koy tax dafa wax ne ñoom kat am nañu yéene taxaw nañ pare nañ waaye gàllankoor yi nga xam ne moo fi nekk te nguur gi war ci indi saafara moo tax ñu ngi dem kon nag interpellation yi dégg nga ko honorable Cheikh Mbacké ak ñi investir ñëpp am nañ liggéey bëri lañ di xaar waaye rek suñu xel dal na ci ndaxte ñoom nag jekk président lañ leen assemblée waaye yi tey Touba ñor na leen loolu kon suñu xel mën na dal suñu xaar yi ñëw na ci transition industrielle bi ñëw na tamit ci naka lañ mën a gàttandoo loolu ba suñu leen ci industrie fekk am nañ réew bu qualifié fekk nit ñi sax ca daara ji waxtaan nañ ci qualifié bu formé leen wax nañ ci tamit ni bu bëggee dañ ci industrie il faut nit ñi dañuy formé parce que en plus dama koy faral di wax nit la nit ñi une personne morale nit la boo xam day am tur am ku dëkk léegi dégg ay mu duggay bâche rasia assis tur la am na lu ko tax a jóg mooy objectif d'une association ou d'une organisation am fu mu dëkk mooy siège loolu parce que nit boo koy wër te xamoo nu mu tudd xamoo fu mu dëkk loolu du sotti kon nag ñuy woo ñëpp ci formaliser boobu di wax ni aussi daal am solo ci accompagnement bi nga xam ne nguur war na leen ko accompagner waaye tamit investisseurs yi ak commerçants yi fu ñu ragal parce que état dafa ay kuréel yoo xam ni moo ngi fi te accompagner ñi nga xam ne yor nañ projet porteur bu mën a jur njëriñ rek moo ko tax a jug DER baa ngi fi FONSIS ñi ngi fi beneen dëkk yooyu yëpp bu fekkee ñi nga liggéey def formel nga jigéen du wàññi dara ci loolu te njëriñ rek la mën a jug kon yaakaar naa message bi jàll na l'exposé a été riche de am ñëwaat ci la présentation des délégations ci ñi nga xam ne ñoo fi teew di waxaat gënuñu wax dëgg yàlla parce que xam nañ ni ay kilifa rek ñoo fi nekk ay nit ñu yiw ngeen nit ku yiw nag toog ñuy waxtaan saa su ñëpp ñu teew su ko defee bu ñu yeggalee rek mën a continuer suñu débat kon Pape Moussa merci beaucoup sëñ Moussa kàddu yi am na solo mais également ñu rafetlu intervention yi nga xamante ni suñu deux panélistes yi indi na ko mu di DG Bara Lo Mouhamadou Lamine Bara Lo ak seen Khadim Sylla nga xamante ni mooy secrétaire général bu ASI donc ñu wax waxtaan yu am solo ci commerce ak industrie ndaxte suñu vision bi ñu am di vision Sénégal 2050 dafa reposer essentiellement sur le secteur primaire et le secteur secondaire. Le secteur primaire mooy bay napp ak sàmm le secteur secondaire moom la ñuy waxtaanee muy commerce ak industrie boo xoolee laaj gouvernement yi fi jaaroon mooy ñoom dañoo dooleel benn secteur bi ñuy wax secteur tertiaire muy banque ak finance ak assurance ak télécommunication te yooyu Sénégal amul monopole bi dirisé bu boobu boo jëlee Orange mu def 100 milliards de bénéfices da ngay bitim réew mais boo dooleelee bay napp sàmm muy secteur primaire nga dooleel commerce ak industrie da nga fekk bu dëgër donc loolu moo tax vision bi leer ñun ñëpp ñu adhéré ci donc dañuy gërëm bu baax a baax association yi nga xamante ni ñoo yëngatu ci secteur secondaire boobu noonu. Le secteur industriel et agroalimentaire de Touba mooy RASIA donc ñoo fi am Abdou Boy ak Abdoul Sow
ak seen xarit Badiane bi nga xamante ne nii mooy président bi ak Lamine Mbengue je pense que ñoom ñoo teewal ak Khadim Khadim Dieng. am na fi également ADOP mooy association des opérateurs économiques de Touba le vice-président Mamadou Dieng moo koy donc di pare de Sile boobu mais le président également moom fi fàllu am na fi Colibas ak seen ambulo am na délégation bu forte ñoom ci am na fi les conditionnements yi nga xamante ni ñooy huiliers yi ñooy yëngu ci wàllu gerte gi di ko segal donc xam nga ne secteur la boo xam ne moom général emploi ñoom sëñ Amadou Mbacké moo leen fi représenté waa ASI le secrétaire général ASIS le secrétaire général moom fi mooy association des commerçants industriels du Sénégal am na fi également les marchands ambulants et tabliers des marchés alimentaires ak Serigne ki ñu présenté mooy Serigne Ousmane Niass des commerçants donc gis naa fi Nabou Faye et opératrice économique et évolue dans le transfert et dans le commerce bien sûr mais également bu Safa Gueye commerçant la moo ngi fi morceau de part Omar Sakho n'est-ce pas ñooñu ay membres pastef la am Diakhaté Saliou moom entrepreneur la donc ñoo leen fa am délégation Serigne Assane Mbacké ak Moustapha Diouf Labaye ñoom ci daje bi donc franchement délégation bi fort na fi am donc ñëw jàppale ñu ci journée tey bi bon ça peut être interview nga am André comment dire suñu troisième également am na fi honorable député on peut le dire comme ça parce que élection yi moom moo tax ndaje bi am ñu ne 17 bi soxna Khady Sow nekk responsable pastef chargé de massification de Mojib Touba donc responsable de cellule pastef Khaya ñu investir sur la liste départementale moom ci daje bi teew honorable député seen secteur la également il sera là bientôt donc ñu daal ko bu baax baax ngeen may ko loxo ci présence bi kon dama sëñ Moussa continue duy pexe nag ñaari Moussa yi duy pexe tombé rek ñaari Moussa ñaari xaaj ba ñu jox suñu troisième panéliste ñu wax ni depuis bi ñu commencé panel yi ba léegi c'est important ñu souligner ko ci suñu xaaj doon wax potentiel bi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi panélistes yëpp waa dëkk bi ñëpp waa Touba rek pour vous dire que ni xam-xam bi ak yéene ji ak pare yi lépp mooy kon nag autorités yi yéen ñoo ci des ñi ngi salué waa présidence soxna Khady Sow ndax li ci waxtaan yëpp bu ñu paree dañ koy tënk ñoom lañ koy jébbal ñoo koy yóbbu jooytoo fan ko war a jooytoo ñu ci des daal yeneen pexe pour mën a yëg ca kilifa bu mag ji suñu gàññi aussi moo ngi fi ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp moom lañ ànd mooy ñu ngi si aussi le coordonnateur Birame Diouf mu ngi sur place donc dañuy dox si Moustapha waaw si Ousmane Diakhaté moom Rasiat mu indil ñu présentation exposé jëm ci wàllu Rasiat bi ak lépp loo xam ne mooy transformation jóge ci gerte kon si Ousmane bismillah. Merci Moussa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Pastef Touba maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ci invitation bi di jiital ci nuyu bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi coordonnateur bi di nuyu ñi ma àndal ci liggéey bi ñëpp ak di nuyu aussi ñi ma seqal waxtaan bi muy panéliste yi jiital ci le DG Baralo ak seen xaalis si Touba Assis ak seen Mamadou Deng di nuyu militant Pastef yi fi nekk di nuyu aussi membre Rasiat yi nga xam ne day yomb accompagner yaa ngi leen di nuyu mais xëy na moom ma lim ñëpp parce que wàññi naa fa fukki membre Rasiat ak ñett yoo xam ne ñu ngi fi damay ci wax kenn rek muy seen Ibra Lo suñu baay di suñu kilifa ñoom ñëpp ñu fi teew tey ànd ak ñoom ci ànd ak man ñi ci des wax na leen am na ñoo ci wax waaye li ci am solo mooy que ñun ñu fi teew di rafetlu ndaje bi ndax liñ fi waxtaanee daf ñu ñor
daf ñu ñor parce que dañuy dem élection législative am ay député yoo xam ne dañuy ñaan yàlla ñu fal leen dañuy ñaan yàlla bu leen falee bu ñu demee assemblée ñu bàyyi ko suñu mbébét xam ñun lan mooy suñu taxawaay xam lan la ñuy xaar ci ñoom parce que député moom loolu mooy liggéey bu demee dafa am intérêt dëkk bi opérateur économique yi ak képp koo xam ne ci dëkk rek ay intérêt bu taxawee assemblée war na ko defar ba lu koy defar nag dafa ko war a xam foog naa ci jamono jii lu ñu wooyee pour ñu wax ak ñoom dinañ ci sawar parce que ñun xëy na ñoom fa ñuy waxee ñun mënuñ faa dem parce que assemblée boo fa ñëwee ministre yëpp dañ koy ñëw te ministre bu fa ñëw di ko wax boobu di sa population bi nga xam ne ñoom nga représenté. sama intervention dama koy tënk ci ñetti point bu gudd nag point bu njëkk bi mooy lan mooy racial parce que bala ngay défendre nit wala bala ngay défendre ak kuréel day xam kuréel gi mooy lan. deuxièmement moo wax vision bi nga xam ne moom la ñu président Diomaye indil le premier ministre pour dérouler te ñu lire ko parce que mi ci internet bi muy agenda 2050 ak la stratégie nationale de développement 2025-2029 waaw bi ñu ko liiree ñu nañ ci wax lan moo ci suñu gis-gis parce que comme ni ko DG waxee nekkul loo xam ne dañ ko tënk rek lii la ñuy def dañ ko ubbi parce que moom foofu ñu ubbi ak PSE bi ñoom dañuy wax li ñu war a def ak ni ñu koy defee mais kii moom dañuy wax rek fi mu bëgg a yóbbee réew mi te yaakaar naa suñuy xalaat dañ ko ci boole donc buñ koy def buñ koy déroulé mise en œuvre bi ñu koy def dañ ci boole suñuy xalaat parce que pour mu wax da ngay jàppale sagalkat yi te xamoo lan mooy sagalkat yi fu mu toll xamoo lan mooy seen bëgg donc loolu moom dañuy approche boobu dañ koy rafetlu fi may jeexal nag mooy def benn plaidoyer bu ndaw wax lan mooy suñuy bëbët ak député yi bu demee ci lan la leen di xaar pour ñu jàppale ñu ci. réserve nag c'est le regroupement des secteurs du secteur industrie agroalimentaire de Touba bu nekk kuréel boo xam ne képp ku ci bokk da ngay am usine de transformation muy naan gerte di ci def huile ak rakkal mu nekk 154 membres mu nekkoon 154 membres yoo xam ne kenn ku ci nekk da nga am usine am na ci sax ñu am ñaari usine ak ñetti usine mais lu gàtt gàtt am nga benn usine te loolu su ma la ko waxee fukk ak nit ñett nekk bi wala nekk ko parce que ñëpp Touba la ñu nekk acteurs yooyu boo boolee li ñu mën a mel ci gerte toll na ci 1200 tonnes maanaam gerte xob 1200 tonnes mën nañ ko nal par bis ci matériel yi nga xam ne installé nañ ko li ñu mën a créé ci emploi donc ANSD def na ci benn jàngat en 2017 déjà 2017 xëy na sax tollu nii mais ANSD jàngat bi ci def ci internet bi mi ngi tudd étude monographique sur la transformation de l'arachide au Sénégal te ANSD dafay étude bi mu nekk transformation gerte boo xam ne àggul ci usine semence yooyu ni koy mel ñun créé nañ at boobu 3500 emplois daal ni ci jamono jooju suñu chiffre d'affaires te at boobu jàpp naa ne sa ñetti weer dañu liggéey dafa nekk 22,21 milliards daal ni chiffre d'affaires boobu buñ ko xoolee suñu PIB maanaam réew mi li fi génn ci alal lépp 0,1% la ñu représenté loolu su ma koy tënk dama naan milliard bu ne ñun 1 million yi ñun ñoo ko indi woon ci réew xam nga man nga gis ko am milliard ci dëkk bi waaye nga gis ko sànni 1 million kon mu nekk secteur boo xam ne kon ci te loolu étude la boo xam ne dama ciy basé parce que étude scientifique boo xam ne ñi koy def état moo leen yebaloon te bi ñu leen yebalee dañuy ñëw ci usine yi wër usine yi def seen enquête pare génne seen rapport dafa ci internet donc loolu étude boo xam ne maa ko fi di ko wax wala lu ma créé lu am la te ni ci internet bi par exemple rek sëñ Abdoulaye Ka moo ko créé woon moom ak soxna Maam Xari Mbacke ak Alaaji Gueye ak Baye Malick Ndaw ñun bu ñu liggéey ci mbir mi mu commencé am doole ma ne gars yi dañ créé association bi association bi am na fi ma ne ku ko jiite ñun ma sëñ Abdoulaye Ka ma ne laajte ne xam naa amul jot parce que mooy meeru dëkk bi bi demee ci Abdoulaye Ka di ko kat suñu association bi dañ koo bëgg a jëmmal parce que liggéeykat yi ñi liggéey ci kenn xaw nañoo bari mu ne waa baax na kii jaay bi bu leen neexee def seen renouvellement bu ñu defee renouvellement bi ki ko njëkk a jiite Abdourahmane Fall parce que man jamono yooyu sax bëggoon nañ ma jiite ko mais daaw ma toog dama daan dama ko dégg man leen man tooguma fi mënuma jiite association bi Abdourahmane Fall jiite après soxna Maam Xari Mbacke jiite ko loolu moom soxna Maam Xari ñëpp xam nañ ko dañu koy jëlee ñëpp xam nañ ko donc moom jiite na ko def liggéey bu am solo dëgg fa yàlla ba fi ñu àgg nii moom contribué na ci lu am solo bi sax Maam Xari Mbacke demee ba xëy na mënatu koo jëlee wala mu nekk yeneen man maa ko jiite depuis 2021 donc loolu mooy kuréel réserve nag booy xool wax naa li ñu mën a naan ci gerte mais li mën a am ci diwlin jàpp naa ni diwlinu Sénégal li ñuy consommé ci diwlin mi nekk 190 000 tonnes par at boo xam ne dañ koy importé 40% yi mën nañ ko defar Touba mën nañ ko defar
ci usine Razia yi kon yaakaar naa loolu parce que wax naa ko le premier ministre en 2018 même président Macky Sall bi ñu recevoir en mai 2018 wax naa ko man ko da ngay jël 200 milliards dem Indonésie jëndi diwlin alors que diwlin boobu bu ñu jàppalee mën nañ ko liggéey ci dëkk bi il suffit que ñu am matière première il suffit que diwlin bu paree ñu mën ko rafetee bu ñu ko rafetee ba mu ñoom ñu mën ko jox commerçant yi ñu jaay ko mu nekk loo xam ne dina contribuer bari ci suñu croissance kon mu nekk secteur boo xam ne tey man jàpp naa ni 8000 emplois direct ak indirect mën nañ koo créer ci dëkk bi ci loo xam ni du lu ñuy làmboo ay machines la yu nekk ay usines la yu fi nekk ba pare loolu mooy Razia vision bi 2050 man su may lire agenda 2050 bi su ma ñëwee ci introduction bi maanaam fii président Diomaye di wax di bindee di wax moom lan la gis lan la bëgg fan la bëgg yóbbu Sénégal maanaam booy lire lii mën naa ne préface bi mooy introduction bi man du ma ko lire rek dama naan man jëlul may lire li ci des parce que dama gis ni man li may mbébét lépp moom daf ko wax parce que daf ni souveraineté bi ñu bëgg dañoo bëgg li ñu fiy bayee ñi koy transformé parce que loolu dina à travers l'industrialisation loolu bu ñu ko waxee loolu bu ko président Diomaye waxee bindu ko ci vision bi man jëlul may lire li ci des parce que man loolu laay wër man dama jàpp ni mënoo ni souveraineté alimentaire te mënoo ni tey maanaam bay dundee maanaam moom sa bopp parce que en 2021 ba grave de fait commerçant yi war nañ ko mën a fàttaliku mooy diwlin dafa dem ba manqué ci àdduna ba àdduna bépp naan diwlin dina jeex boo demee France di jënd fukki litre diwlin da naan la day def benn litre la lay jaay parce que diwlin day bëgg a manqué parce que guerre Ukraine bi dafa doon ay problème sur le transport sur la logistique mondiale bi dem ba bidon diwlin bu 20 litres di jar 30 000 francs di dem ba daan est-ce que dina am wala du am kon loolu booy wax souveraineté war nga tànn foofu parce que Sénégal moom bu ñu la mën na fay manqué ba mu des ceeb ak diwlin kon yaakaar naa loolu loo war a mën a assurer Sénégal bu ne war nañ mën a assurer diwlin parce que avant 1980 diwlin kenn daaw ko importé sama ko su ma daan liggéey diwlin bi ñuy consommé yëpp ba nga xamante ni après sécheresse bi ñëwee ba gerte gi mbay bi demee dul noonu su la sama ko si commencé di importer huile de palme et de soja di ko raffiné di jël huile d'arachide bi di ko exporté mais jàpp naa ni Sénégal ci gerte kenn du la ko jàngal transformé bi kenn du la ko jàngal te consommateur yi ñu ngi fi kon vision bi bu waxee loolu ñun vraiment dañuy gis ni te vision bi nag am na ñu naan vision 2050 maanaam dañuy xam non vision bi dafa tàmbali déjà maanaam ñoom li ñu wax ci vision bi dañ ko tàmbali déroulé man nag du ma politicien moo fi nekk di wax loo xam ne nii gisuma ko bokkuma pastef bokkuma APR te bis bu demoon ba li nga xamante ne nii moom la ñu di doxuñu ko damay génn sànni xeer kon man li ma gis laay wax président Ousmane Sonko le premier ministre Ousmane Sonko dafa wax barki démb à Koungheul loo xam ni dafa am solo ñun loolu lañ doon déglu maanaam ni moom maanaam gerte moom c'est pas question il n'est pas question ñu koy exporté alors que usines yi war nañ ko soxla wala ñu koy exporté day jox sama ko xaalis bu bari bu jënd ci li nga xamante ne nii moom la usine yi soxla bu dee usine nag usine yëpp la wax usine yi soxla bu demee ba mu des ñu soog ko exporté man loolu vraiment bi ma ko déggee dama ne ñii li ñu leen doon xaar ak li ñu wax ak li ñu di man ku ma yàgg a dégg gis ni exportation dama ko yàgg a critiquer parce que jàpp naa ni fekk ñu ngi exporté gerte ñun suñu usine du ñu liggéey parce que chinois yi bu ñëwee li ñu am ci moyen pour jëndi gerte gi moyens yi mënuñu ko am et cetera te moom gerte gi li ñu koy doyee mais bu demee réew ay usines ñoom mën a liggéey alors que ñun suñu usine ñu ngi fi taw tëj mënuñoo liggéey donc vision bi kon yaakaar naa tàmbali na parce que chinois yi heure bi ñu doon nekk ci dëkk bi du louer ay magasin fas yéene jëndi gerte dafa ci magasin yi yaakaar naa ab chinois gisuma ko fi naan day louer magasin parce que moom xam na ni gerte moom balaa moo génn man dama jël li ma soxla sama ko jël li ma soxla saa yi tey Touba ku ne xam na saa yi tey Touba parce que booy dem Mbàkke foofu ngay jaar te saa yi tey Touba ban adal la tëj te mu nekk usine boo xamante ne nii sëñ Abdoulaye moo ko fi moo fexoon ba am fii ànd ca ñoom àlla jax rek àlla seen mu nekk usine boo xam ne ay at dafa tëj te usine la boo xam mën na ay milliards lañ ko investir te mën na créer emploi yu bari te dafa tëj te bu tijji woon dina mën a créer emploi dina mën a contribuer ci suñu souveraineté alimentaire kon yaakaar naa ñun suñu xel dal na ci côté boobu léegi nag vision bi leer na mise en œuvre bi tàmbali na mais nag dafa am ay conditions parce que tey boo nee da nga bëgg gerte de Sénégal te usines yi nga xam ne ñoom ñoo war a liggéey gerte gi amuñu ay moyens jënd gerte googu problème dina am
ndax gerte moom ak lu la booy mën a wax décembre janvier béykat bi bëgg na koo jaay parce que moom am na ay soxla yoo xam ne dafa bëgg a faj te décembre janvier man aw ay moyens jënd gerte gi stocké ko di fas ci yéene liggéey at donc li ma lay wax suñu honorable député yi waxu la dee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal pastef mooy daal fu mu nekk nii pare nañ pour liggéey gerte googu pare nañ pour contribuer ci souveraineté alimentaire bi nga xamante ne nii moom la politique bi vision bi wax pare nañ ci créer emploi yi nga xamante ne nii dañ ko bëgg a créer ci dëkk bi waaye tamit pour ñu accompagner pour ñu am ay financement yoo xam mooy tax ñu mën a am matière première boobu dalal xelu béykat bi xam ni kat semence mi ngi jënd waaye waa Touba aussi ñi ngi jënd état jàppale na leen à travers le fonds à travers la banque nationale de développement agricole à travers la LBA ba ñoom ay moyens yi semence am wala bu ñu ko amul dina am moyens yi nga xamante ni moom la ñu méngool ba mën a jënd gerte gi ba mu ko liggéey Sénégal bi ci boppam ci souveraineté alimentaire bi nga xamante ni moom la bëgg DG ONFP am na lu mu wax ci formation donc yaakaar naa ni formation bu ñu cee am bébé ndax suñu rak suñu dëkkandoo suñu xarit moom moo yor direction boobu te moom daa dèjà wax na ay module de formation yu intéressant yoo xam ne ñun dañ ko soxla ci solaire ci électrification industrielle am na yeneen yoo xam ne bu ñu waxtaanee dañ ko wax parce que stockage soxla nañ ci ay formation conditionnement mi ngi dund Touba bi fi am doole soxla nañ ci ay formation yaakaar naa moom bala moo formé keneen dina formé waa Touba bala moo formé ñenn dina formé ñi nga xam ne ñoo nekk déjà en activité parce que fekk kuy nelaw nga formé ko baax na parce que dina mën a fekk muy liggéey mais fekk koo xam ne mi ngi liggéey nga formé ko moo ëpp njëriñ parce que kooku da koy jàppale ba li muy liggéey mu gën a ñëw ba li muy liggéey mu gën a nekk loo xam ne su ko liggéeyee ba pare ñi ngay nekk duñu am lenn li ñuy nattable parce que day nekk koo xam ne dañ koo formé ba li muy liggéey mu respecté les normes d'hygiène et environnementale yi nga xamante ni képp kuy liggéey ci nekk dañ ko war a xam ci bébé ji nag foofu laay jeexale wax naa vision bi li ma ci xalaat pôle yi aussi am na solo mais nag pôle yi am naa contribution bu ma ciy def parce que booy lire pôle yi juróom-ñetti pôle yi pôle Diourbel Louga bi dafa mel ni dañ ko spécialisé ci manufacture ci des produits manufacturés te yaakaar parce que loolu dina ci def ko dañu jàpp ni Kaolack des produits gerte dañu jàpp ni Tamba Ziguinchor pôle yëpp ay zone de production mais jàpp naa ni Diourbel Louga kenn mu ko jëlee ci production léegi dafa am lu amoon muy la sécheresse dañ doon ba Louga Diourbel am mbay demeetuñ ci noonu mais mbay bu fekkee sa mbay dafa delloo ginnaaw parce que dafa am sécheresse nawet bi daawoon du demee doon demee nga am benn loo indi lu tudd loo bu nga indi ndox mais boobaa mbay bi day dekkawaat fii parce que fii suuf si mi ngi fi béykat yi ñu ngi fi mais li leen di handicapé mooy ndox mi ni muy ñëwee dootul mat boo xamante ni liñ fi bay dina mën a nangu mais boo amee autoroute de l'eau am li nga bëgg ci ndox am la maîtrise de l'eau yaakaar naa problème production ba ko am te ñun dafa am loo xam ne am avantage même bu fekkee Touba produit fi dara dafa am li naan un marché boo produire ba pare fa koy jaayee lu sori parce que tey boo produire gerte Tamba wala produit ko Kolda wala Kolda da nga sëyoo Dakar wala nga indi ko Touba pour nga commercialiser ko parce que consommateur yi pour ñoom la te Touba moom déjà dafa am ay consommateur te matière première nag chinois yi ñëw ba Sénégal di jëndi gerte pour alimenter seen usine kon usine war na mën a nekk Touba jëlee matière première Kolda wala Tamba wala et cetera parce que li ñuy liggéey foofu lay jógee donc buñ jàpp ne rek Touba zone amul production kon zone de production pour ñuy yóbbu usine dafay woo nag waa Touba DG wax na ko muy les commerçants les industriels vraiment ñu am ñu investir ci domaine yooyu parce que président Diomaye ak premier ministre ak fu mën a dem ci àdduna dañuy woo les investisseurs pour ñu investir Sénégal alors que jàpp naa ne waa Touba am na ñoo xam ne am nañ ko boo xam ne nii war nañ mën a dem investir Kolda war nañ dem investir Tamba parce que ba ci dee dafa am lu reetal lu mën di gis ci campagne bi premier ministre dafa ñëw Kolda am ku ne ko dañoo bëgg indil ñu Sonacos bu Ziguinchor ngeen ñu ko Kolda ça veut dire que ñoom amuñu ay industrie amuñu yeneen investir xam nga Touba tey premier ministre du fi ñëw ñoo indil ñu Sonacos parce que ñu am nañ usine ba pare am nañ esprit entrepreneurial boo xamante ne ni tey bu ñu gisee loo xam ne dafay dox war nañ ko mën a investir kon dafa jàpp ni ñun waa Touba ak ñi nga xamante ni vraiment bu ko mën daal ay usine nekk Ziguinchor wala kii ñu naan ay chinois ñoo ko fa def wala ay français et cetera dafa jàpp ñun waa Sénégal ñoo ko war a def nga xam ni industrie moom da nga war a ambition yaatal ko fépp foo xam ne Sénégal matière première am na fa ay zone industrielle am nañ fa faciliter le travail ba ko mën a dem investir ba di liggéey pour Sénégal bi donc foofu tamit ci pôle yi loolu laa am lu may yóbbante mais nag dafa am li naan leen këtt ni joon tey
usines yi ñu ngi préparé campagne bi ñu ngi nii kenn ku ci ne yaa ngi def say entretien problème financement wax leen ko zone industrielle bi mënul nekk ci campagne bii di ñëw mais dañu am un problème boo xam ne nii man sama membre yi dañ ma koy wax mais un problème pour électricité. te même le premier ministre am na fu mu ko wax mu ne électricité industrielle problème la parce que GP bi ñu lay bëgg a yóbbu des fois doo ko mën wala des fois day métti ci yow fii may wax ak yow ñu bàyyi loolu mi Lamine Bara Mbengue kenn ku ci ne woo na ma ni ma mën de sama usine tey courant parce que courant ñaari problème lañ ci am benn bi mooy ndéj bi beneen bi mooy gis ko mu doy parce que tey boo bëggee yóbbu GP 35 kilowatts lay am 35 kilowatts boo amee benn machine indien bu mag c'est 45 kilowatts déjà GP bu la yóbbu foofu pour nga am courant bu doy da ngay def IP2 IP2 danaa dañuy jël courant bi ci poste bi pour ay fil indi ko ba sa place ba sama place ak poste bi c'est 500 mètres loolu jege na te début bi ëpp na 2 millions pour ma jëlee fil yi indi ko sama place loolu du ñëpp ñoo am moyens yooyu du ñëpp ñoo am poste bu leen jege donc problème mu courant moom balaa novembre décembre yéen boo ñu ci mënee dimbali waxtaan ci kilifa yi wóor na ne premier ministre nit ñi def campagne loolu moom dafa nekk problème boo xam ne balaa décembre dañ cee wax ak waa Sénélec ñu jàppale ñu ba buñ am ancien compteur yi nga xamante ni moo fi nekkoon ba ñu arrangé mën a am courant boo xam dina doy mën a jël gerte gi transformé ko te di créer ci emploi créer ci valeur ajoutée Sénégal gis ci boppam donc foofu laay daanee di leen remercier di ñaan yàlla rek ñu député yi ñu fal leen ñu dem assemblée vraiment liggéey bi parce que ñu ñëpp dañu am yaakaar ci projet bi te vraiment yaakaar naa jàpp naa ni gëm naa ni gis nga seen secteur tàmbali na ko ne déjà bu ñu fa demee suñu bëbët dinañ ko fa yóbbu salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Ousmane merci beaucoup exposé bi gàtt na waaye dafay njëriñ bëri ñëw nga ci porté secteur bi njëriñ la mën a amal dëkk bi te dëkk bi bu fekkee njëriñ loolu génn ci secteur bi Sénégal bi yëpp lay amal njëriñ mën na sax transcender Sénégal ba jàll bi Afrique ndax secteur boo xam ni 1200 tonnes mën nañ koo liggéey ci bis mu def benn chiffre emploi boo xam ne def na ko 3500 emplois def benn chiffre d'affaires boo xam ne def na ci 22,21 milliards loolu soo ko defee prévision yi ci plan quinquennal bi daf ñu yóbbu ci 7500 emplois fukki junni ay xëy ak juróom-ñaari junni xëy ak juróomi téeméer loolu dara boo ko xoolee ci